abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen chronique sportive ñeel Ballon d'Or France football ci ñaareelu xaaj bi. mbokk yi ci xaaj bu njëkk bi ñu ngi doon waxtaane ci kañ lañu créé Ballon d'Or France football ak fan la jaar ba egsi fii muy processus d'évolution bi. tey jii nag ñu ngi fas yéene waxtaane ñetti point benn point bi mooy ana kan moo njëkk a gagné Ballon d'Or France football ci àdduna bi, ñaareel bi mooy ana kan moo ko njëkk a gagné ci déndub Afrique, ñetteel bi mooy lan moo tax footballeur africain yi gagné Ballon d'Or France football xaw a jafe ci ñoom rawatina doomu Sénégal bii di Sadio Mané. mbokk yi ci fàttali Ballon d'Or France football édition 2022 incha allah fas yéene nañoo fésal ki ko nar a gagné ci 17 octobre ci même année bi muy 2022 kon soreetul incha allahu rabbi. mbokk yi ana kan moo ko njëkk a gagné ci àdduna bi, ki ko njëkk a gagné ci àdduna bi mi ngi ko gagné ci 18 décembre 1956 te mooy doomu Angleterre bi ñu tuddee Sir Stanley Matthews. jamono jooja nag ngir mën a gagné Ballon d'Or ñaar yi mooy daje ci yow, benn bi mooy il faut nga am nationalité européenne, ñaareel bi mooy il faut ngay évoluer ci championnat européen muy di football ci benn club bu nekk ci déndub Europe. jamono di dem ba ci atu 1995 ñu daal di amal ab changement maanaam coppite ci ni ñuy tànnee kiy gagné Ballon d'Or France football bi yoon au lieu que ñu yamale ko ci footballeur bu nga xam ne day am nationalité européenne ba noppi di évoluer ci championnat européen, waaye dañ ne daal bépp footballeur bu nga xam ne day évoluer ci championnat européen maanaam day football ci club bu nekk Europe, quelle que soit nationalité bu mu amee maanaam réew mu mën a dëkk rek moom daal nay football rek ci club bu nekk Europe am na chance su gagné Ballon d'Or. bi ñu indee changement boobu nag ci la doomu Afrique njëkk a gagné Ballon d'Or te mooy doomu Libéria bii di wuyoo ci turu George Weah. moom George Weah mi ngi gagné Ballon d'Or France football 26 décembre 1995. George Weah bi muy gagné Ballon d'Or ay atam mi ngi tolloon ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent muy 29 ans moo nekkoon itam 40e Ballon d'Or muy ñeent fukkeelu footballkat bu gagné lii di Ballon d'Or. ci même année bi itam ca weeru janvier George Weah ci la amoon ñaareelu Ballon d'Or africain ginnaaw ba mu gagné bu njëkk ba ci atu 1989. George Weah bi muy gagné Ballon d'Or mi ngi nekkoon ci club maanaam Ballon d'Or France football mi ngi nekkoon ci club bi ñuy wax Milan AC. ginnaaw bi mu jógee ci club bii di PSG muy Paris Saint-Germain. mbokk yi George Weah moom rek mooy footballeur boo xam ne dem na ba nekk njiitum réew, ndax nekk na président wu réew moomu mu fekk baax di Libéria. mbokk yi ci atu 2006 doomu Italie bi nga xam ne mooy Fabio Cannavaro gagné na Ballon d'Or. date bi mi ngi tombeek 27 novembre 2006. at boobu de dañuy wax ne kii di Zinedine Zidane di doomu France mérité woon na lool gagné Ballon d'Or France football bi, waaye li ko yàqal rek mooy mbëkk bi mu mbëkkoon doomu Italie bi ñuy wax Marco Materazzi. kon loolu day wane ne moralité am na solo lool ci critères yi ñu tànne kii war a gagné Ballon d'Or bi. mbokk yi ñu ñëw nag ci doomu Sénégal bi di Sadio Mané lan moo tax gagné Ballon d'Or xaw a jafe ci moom. mbokk yi su ngeen di xool africain yi patriotisme dafa xaw a manqué ci ñoom, moo xam patriotisme économique la, culturel ba ci sportif xaw naa jafe ci ñoom, ndax bokk na ci ñiy tànn ki war a gagné Ballon d'Or journaliste yi, te boo xoolee journaliste africain yi pour ñu voteel doomu africain
yombul ci ñoom dara dañ naan fi ñukk doomu Afrique yi dem di voteel ay tubaab loolu gàllankoor na lu bëree bëri ci footballeuru africain yi ba gagné ballon d'or France football jafe na leen ndaxte boo xoolee George Weah dong mooy africain bu ko mas a gagné ba suñ jon yàlla tey jii beneen bi itam mooy gis nañ ne tubaab yi xaw nañoo xeeb africain yi maanaam dañu am racisme daal bu ñu dund ak africain yi misaal biñ ciy joxe mooy kii nga xam ne mooy Jürgen Klopp di tàggat club bii di Liverpool yore woon sax Sadio Mané dañuy wax ne ci veillu finalu Ligue des champions maanaam bi ñu ne suba la ñuy final Ligue des champions bi dañ ko laajoon ne ko waaw Sadio Mané de sa club la nekk te yaa koy tàggat te bokk na ci prétendant yi nga xam ne ñooy yuutu gagné ballon d'or bi est-ce que di nga ko jàppale mu ne moom yëgutoon ne sax Sadio Mané bokk na ci les nominés bokk na ci ñi ñu tabbu ngir ñu war a mën a gagné ballon d'or bi te loolu kenn ku ne xam na ne tey lu la waaye xam na ko bu baax a baax kon loolu day wane ne tubaab yi day yomb ñuy xeeb doomu Afrique yi waaw bokk na nag ci 30 yi nga xam ne ñoom la ñu tabb muy fanweeri footballeur yi nga xam ne ñooy leen nominé ñoom lañ tabb ngir ñu war a mën a gagné ballon d'or bi Sadio Mané moom bokk na ci waaye nag mi ngi topp ci ginnaaw doomu France bii di Karim Benzema te kenn ku ne xam na ne ballon d'or bi ni mbir yi doxee tubaab yi rawatina français yi dañ ko waajal bu baax ngir Karim Benzema gagné ko ci atum 2022 te moom sax doon nañ ko tudd ci mbirum chantage ak laaj xaalis ba ciy tudd mbirum yoon ana moralité bi yoon kii nga xam ne nag mooy Sadio Mané def na ay jaloore yu rëy ci Liverpool ga mu bàyyi ko waaye itam mi ngi fësal boppam ci Bayern Munich gi mu nekk ballon d'or nag bi nga xam ne mooy bu édition 2022 am na luñ ci ràññee muy lan ñi ñu tabbu dey Lionel Messi bokk ci Neymar itam bokk ci beneen bi itam seetlu nañ ne daanaka li ëpp ci ñiy gagné ballon d'or bi ay footballeur la yu nga xam ne dañuy nekk ci continent européen bi wala ñu nekk ci Amérique du Sud en général itam coupe du monde équipe yi koy gagné dañu nekk ci continent européen bi wala Amérique du Sud kon mel na ne yeneen continent yi daal xatal nañ leen lool ci titre ballon d'or bi xatal leen ci coupe du monde bi mbokk yi dañuy wax ne buñ nee diw am na xam-xam ñu ne ndax boroom xam-xam yaa ko wax kon itam buñ nee diw mën na football dañ naan ndax ñi xam football ñoo ko wax kenn ku ne xam na ne doomu Cameroun bii di Samuel Eto'o nga xam ne moo jiite fédération camerounaise bu football moom ñëwoon na ci Sénégal jamono yu yàggul am na lu mu waxoon lu rëy ci Sadio Mané ndax neewoon na Sadio Mané mooy ki dàq football ci àdduna bi dëgg la nag ñun africains yi dañuy xeeb suñu bopp nañu déglu kàddu googu. Notre unique problème en Afrique, c'est que nous ne croyons pas suffisamment en nous. Pourtant, nous sommes les meilleurs. Aujourd'hui, et je l'ai dit il y a 2 ans, mais aujourd'hui, nous avons le meilleur footballeur au monde, Sadio Mané. J'ai la chance parce que c'est mon petit frère, mais il fait la fierté de notre continent. Et ayant des joueurs comme mon petit frère Sadio, il est normal qu'on ne rêve plus seulement, qu'on travaille pour devenir numéro 1. Très souvent, les gens se disent gagner une Coupe du Monde, c'est presque impossible pour l'Afrique. Mais moi, je vous dis, c'est possible. Parce que c'est une compétition à 7 rencontres. 7. C'est pas 200, c'est 7. Oui, c'est une compétition à 7. Donc, le meilleur des 7 devient champion du monde. mbokk yi Afrique day am na défi bu rëy bu mu war a relever te mooy fexe ba gën a suqali suñu championnat yi ndaxte ab footballeur ngir mu mën a gagné ballon d'or France football faaw rek club bi mu nekk dooleel ko jàppale ko te li ëpp ci suñu footballeur yi gën a ràññeeku fii ci Afrique dañuy évoluer ci championnat yi nekk ci réew tubaab yi te championnat yooyu ñooñu gën a am doole gën ñoo am ay
moyen looloo tax ba ñoo ëpp influence ci ni ñuy désigner ñan ñoo war a gagner Ballon d'Or France football. kon nag war nañoo gën a xoolaat suñu politique sportive gën a joxaat suñu championnat suñu club yi ay moyens ba ñu mën a diir mbagg tubaab yi. suñu ko deful day danañ yàgg sëgg di jooy te duñu xam fan lañuy fompe suñu ronkoñ. mbokk yi seen chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin fii la leen di tàggoo ci chronique bi ñu doon jagleel Ballon d'Or France Football 2022 di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne bi di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer jaa ngeen jëf wasalaam.